Sall. mais ay effet de détenu politique du liggéey. loolu du liggéey. maanaam da ngay dem nga nekk si li nga war a nekk suñu la fa war a jàppale. nag na nga xam ne ba ngay xeex lii taxul woon ngay xeex na nga dem liggéey. mais est-ce que jox boobu tamit waroon na ci. la yóbbu justice. du état bi moo la porté plainte état bi ci boppam moo ñëw faqati say mbir. ci jaay doole mais da nga am koo amalanteel. mais dama ne règlement de compte mënu fa am ndax may mënoon du fay moo gënoon tuuti ci patron de presse wala presse boo xamante ne ñu doon chargé wala di indil jafe-jafe. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu am ki nga xam ne moom moo di Birame Diakher Diouf bokk ci Pastef Touba waaye itam nekk adjoint bu Cheikh Thioro Mbacké ñu fas yéene séq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan waaye itam balaay loolu dañu koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk internet yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santee suñu borom julli si yonent bi ñu ngi sant Cheikhul Khadim di ko teg si loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu la ñuy siyaare suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Fadel ibn Serigne Chouaïbou suñu buntu ci yoon bi ñu ngi siyaare mbokk internetu Buzz 221 yëpp di nuyu bu baax a baax suñu Cheikh Ndiaye. jërëjëf Birame Diouf bu ko defee dañuy daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi jamono ji nag dañuy daal di waxtaan wi DPG bi nga xam ne nag premier ministre bu Sénégal def na ko le 27 décembre bi nga xam ne moom la ñu daal di génn boo ñu doon jàngataatal déclaration politique générale bu Ousmane Sonko lan nga ñuy wax. waaw sëñ Cheikh déclaration xanaa bu am solo. li tax ma ne bu am solo mooy dafa ñëw si temps dañuy dellu tuuti si ginnaaw si li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom biñ ko bëggoon def ñu ne woon ne moom mu ne woon foog ñu defar règlement intérieur assemblée pour moom mun a ñëw donc kon loolu yëpp da ko tegoon ci ay loi ak ay texte loi yi texte yooyu moo ko mayaat bañ ko changé ñu defar defar loi yi ñu tas assemblée bi indiwaat nouveau député mooy 15e législature mu am nag obligation ñëw def DPG mu doon DPG boo xamante ne bu am solo la ndax li tax mu am solo mooy dafa taarix li nga xamante ne moom mooy li ñu war a doxalee diggante fii ñu nekk nii 2025 jëm 2050 waaye nag li nga xamante ne mooy li gën a jàmp muy 2025 fu mu toll nii jëm 2029 muy premier quinquennat bi waaw loolu muy lu am solo mu tudd fi nag ay secteurs yu am solo yu su mel ni secteur pêche secteur minier sécurité ñëw ci li nga xamante ne souveraineté alimentaire ñëw ci li nga xamante ne souveraineté industrielle ñëw ci li nga xamante ne daanaka moom mooy institution yi ñëw ci li nga xamante ne mooy doxal réew mi muy fonction publique ñëwaat si ñoom ñëpp ku ci nekk mu am loo xamante ne jukki na ko ci activité yooyu noonu teg ko ci DPG bi kon ñu jàpp ne DPG bu am solo la en même temps aussi sérénité bi mu àndal ak confiance bi mu àndal loolu dafay doon loo xamante ne lu am solo le premier ministre suñu président Ousmane Sonko donc daal DPG bi mënuñu wax lu dul ne am nañ ci satisfaction à 100%. mën nañoo wax ne ci 2 heures de temps. ci la liir daanaka ci la def li nga xam ne moom moo discours am. te laal na bépp secteur boo xam ne Sénégalais dañ koy soxlawoo. naka nga jàngatee loolu ci 2 heures de temps moom premier ministre liir ko. waaw xam nga loolu yëpp day wane rek am solo ak réew mi di Sénégal. li ko war a defar du loo xamante ne lu war a gàtt la soo ko naree tënk ci ay feuilles man damaa jàpp ne sax bëri na ci loo xamante ne sax xam naa ne ak temps bii ak guddaay bi mu war a gudd sax tax na sax xam naa mu wàññi ko waaye 2 heures de temps yi sax dama ne gàtt na sax ci Sénégal ndax Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne dañ ko war a defaraat c'est à reconstruire
dañ ko war a defaraat bi nag si côté yëpp la sur tous les plans. waaw si côté administration côté comme ni mu la ko waxee rek. côté sécurité. waaw côté yëpp côté diine bi. waaw yooyu yëpp soo gisee wax na ko ci biir DPG bi loolu day wone rek ne jox cër gi ñu jox cër réew mi ak réew mi fu ñu ko jëlee fi mu leen fekkoon ci ay yàqute donc loolu yëpp ñu war koo mën a defaraat mu doon loo xamante ne du doon le premier ministre le président Ousmane Sonko suñu président de parti loolu la moom rek lay doon mais sénégalais yëpp lay doon waaw donc loolu la daal. léegi gis nañu li nga xam ne nag moom moo di intervention yi nga xam ne député yi def nañ ko waaye itam bi ci gën a fees. mu dal ci kaw ci seen doom mu di honorable député wala sax suñu honorable député Cheikh Thioro Mbacké. ginnaaw bi mu waxee ne li nga xam ne nag moom moo di diwaanu Touba dafa ñàkk li nga xam ne moom moo di sécurité. loolee jur li nga xam ne moom moo di coow ñëpp jël ko jëme wax ji fa nga xam ne nag moom moo di ci diggante askan wi ak Baye Fall yi naka nga jàngatee loolu itam. waaw sëñ Cheikh xam nga kooku sax moom dama jàpp ne suñu yaakaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha dama jàpp ne kii na ko tëj na ko ndax ku déglu déclaration bu mu def démb muy déclaration boo xamante ne maanaam bu am maanaa déclaration boo xamante ne jëmmi Sëriñ Tuubaa toog di wax ndax mooy suñu Sëñ Tuubaa fii mooy xalif bi comme mooy Sëñ Tuubaa comme moom li mu wax nag moom jeexal na wax ji sëñ Cheikh Thioro tam intention bi rek la amoon pour wax ko waaw ndax sécurité moom mooy li ñu wax rek ku ci nekk daa am ñoo xamante ne ñooy sàmm worma yi am ñoo xamante ne ñoo war a yor suñu kaaraange réew mi waaw muy ñi nga xamante ne mooy homme de tenue yeeg yooyu noonu ci koor yi mu mënti doon kon donc sëñ Cheikh Thioro loolu rek ñun rek la bëggoon lii rek la bëggoon interpeller jàppoon ne mbir yi dafa am li nga xam ne moom moo di diabolisation waaw diabolisation nag xam nga dafa yàgg ci Pastef yàgg ci ñun ñii ndax ñun bu ñu dalee politique ba léegi en 2016 formé parti bi fii 2016 ba tey ji ci diabolisation la ñuy dund donc loolu du loo xamante ne lu ñu mën a déranger la wala loo xamante ne lu ñu mën a yàqal la suñu ligne de conduite bi nga xamante ne jël nañ ko ne dañ ciy dox waaw donc diabolisation moom yàgg nañoo moom miin nañ ko xam nañ ko waaye li am solo rek ba am solo mooy toujours ñi nga xamante ne ñoom ngay war a waxal muy askan bi nañu xam bu baax ne rek yow yaa ngi seen wet yow tamit nañu xam ne bu baax ne yow it kenn du la dégg wala kenn du la gis loo xamante ne lu ñu lay xeebee la loolu rek a ci am solo mais diabolisation moom mënut a jóg si réew mi rawatina ñun waa Pastef si loolu la ñu yàgg dund. léegi gis nañu bi Cheikh Thioro Mbacké waxee loolu ci pencum réew mu Sénégal premier ministre gis nañu ko li mu ko tontu wax na ne loolee danañu jug jox ay jéego waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk mbir moom la waaye ci jamono boobu ñu gis ne Serigne Mountakha Mbacké génnaat na kon est-ce que mën nañoo jàpp ne waxtaan woowu dina mën a nekk ndax ñëpp dañoo jàpp ne waxtaan woowu dafa jëm ci li nga xam ne moom moo di dénk dëkk bi ñi nga xam ne ñoom ñoo takk der yi. déedéet xam nga le premier ministre Seydina Ousmane Sonko. mu sell mi. xam nga moom ba mu koy wax. waxul pour ne nañ fi jëlee diw mais dafa wax ñoom en tant que état. seen responsabilité ci réew mi. ndax Touba dafay kër ci biir Sénégal kër la ci biir Sénégal. maanaam dafa am loo xamante ne moomeelam la. moomeelu titre foncier la Serigne Touba ko moom. ak njabootam. waaye tamit Touba dafa nekk ci biir Sénégal. Sénégal ak président beeg ak institution yëpp yilif dëkk bi. kon mënuñoo dem bàyyi état bi mënut a dem bàyyi Touba. kon toujours état bi dafa am loo xamante ne moom la warloon teg population am waaye biir Touba yi aussi am loo xamante ne. am ay ndigal yoo xamante ne dafa warloon teg ñun taalibe yi fi dëkk ak sëriñ bi nga xamante ne bëgg-bëggam kon dafay ñaari wute dox bi tamit man jàpp naa ne lu am la ndax état tamit état waaw si parce que xam nga état melul ni benn biram buy dem di wax wala keneen état dafa am loo xamante ne dañoo am diplomatie xam tamit mbir mu nekk nan lañ koy doxee
mbir mën nañ koo dox ak sëriñ bi wala ay émissaire am maanaam ñi mu yónni ñu dox ko sëriñ bi ba waxtaan wala ñu jël téléphone am waxtaan ak sëriñ bi wala lépp ba mbir yi dox te population kenn du xam parce que li nga xam te ne moom man tey soo ñëwoon sama kër premier ministre ñëw fa wala yebal kenn ñëw su may génn léegi wala balaa muy génn rek ma wane ne ñëw na fi wala waxtaan nañu wala woo na ma téléphone wala yooyu loolu da see fekkul ku ci mel ni Serigne Touba Cheikh Mountakha ak entourage bu mu nekkal ak kilifa yu mu nekkal di bokk liggéey bi nga xam te moom la ñuy def ci dëkk bi kon damaa jàpp ne liggéey bi ak nu mu mënti demee état bi moom ala kulli àllin bëgg-bëgg sëñ bi la ñuy def te sëñ bi du leen digal lenn loo xamante ne lu safaanoo la lu baax la. sëñ bi lu mu leen digal rek lu baax lay doon kon jàpp naa ne sëñ bi li mu leen digal. gis nañu démb monsieur Mountakha ni mu waxee maanaam ngir leena ñi nga xam ni ñoom la dénkaat ni daa yeesalaat li nga xam ne moom moo di dénkaat ni ci Baye Fall yi jàpp nga ne maanaam danañu gën a mën a nekkaat ci comme bañ a amaat ak jafe-jafe li nga xam ne moom moo di askan wi ku ne xam ne askan wi ñu ci bëri daanaka seen liggéey rek Baye Fall yi neexul. yow jàpp nga ne maanaam ndigal lu yees li nga xam ne Serigne Mountakha wax na ko buñ ko defee comme ni ko Serigne bi waxee jàpp nga ne dana jur li nga xam ne moom moo di jàmm ndax Serigne bi dane ñu yedde waaye itam jéem leen a yar loolu la wax jàpp nga ne loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall dinañ ci nekk. waaw xam nga mooy li may wax li ma waxoon sama sortie bee passé mooy sëriñ bi moom ba muy joxe ndigal gi tamit wax ji dafa leeroon li mu waxoon mooy duñu dóor kenn duñu rey kenn it loolu wax ju leer la woon waaye xam nga tamit des fois mbooloo mooy doxee noo xamante ne rawatina mbooloo boo xamante ne encadrement bi yenn saa yi mu xaw a am fu mu sooxe ay nit mën nañ jóge ay mbooloo mën nañ nekk si benn mbir am ñoo xamante ne dañuy def loo xamante ne lu ëpp la liñ leen di sant loolu day am waaye nag sëriñ bi nag devoiram ak maanaam cëram moom mooy toujours ñun ñi nga xamante ne moom la ñu yaakaar ak ñi ba si ñi nga xam ne ñoom la dénk ndigal gi ñun ñëpp moom la ñu yaakaar ñun ñi nga xamante ne ndigal bi day ñëw di dal suñu kaw ak ñi nga xamante ne ñoom lañ jox ndigal pour ñu koy jëfee ñoom ñëpp toujours rek bëgg-bëgg sëñ bi la ñuy kii kon sëñ bi tamit su toogee ba dajalewaat mbooloo mi jàjjiwaat leen ndax danañ jàjji soññaat leen soññ boobu du ñoom rek lañ soññ ñun ñi sax dañ ñoo soññ ñun population dëkk Touba ñun dañ ñoo soññaale pour ñu gën a xamaat fu ñuy gën a teg suñu tànk xam ne day am loo xamante ne kilifa bi su demee ba waxee noonu kon am na suñu yërmande am na si population bi Touba bi yërmande waaw génn gi mu génn am na suñu yërmande am na suñu ñeewantal ngir suñu diggante ak ñi nga xamante ne ñoom la jox ndigal bi suñu diggante dara bañ see ñaaw en même temps aussi ñoom tamit ñu bañ a def loo xamante ne luy ëpp ndigal gi dañ ciy ëppal dañ ciy def loo xamante ne sant ñu leen ko kon daal sëñ bi lii mooy warteefam ndax kilifa moom su la digalul terewul la amul benn kii te lii daf ñëw digal tere dafa wax ne waa population bi lu ñu gën a bàyyiwaat xel ci suñuy doxalin ci dëkk bi waaye ñoom tamit buñ ci def yenn violence yi kon ñun ñi nga xamante ne ñun ñi dëkk si dëkk bi soññaat nañ ñu pour ñu gën a xoolaat suñu taxawaay bañ a def lenn loo xamante ne dinañu si yeddee dinañu ko yeddee waaw. baax na léegi dañuy des ba tey ci pencum ndawi réew ma ci DPG bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko doon na ko amal gis nañu doxalinu ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow bokk ci coalition boobee di takku wàllu su ma jumul ci la bokk bu Macky Sall moom di xam leen nag c'est la première fois ñu woote budget sans débat naka nga jàngatee loolu ci ñoo xam ne yéen da ngeen woote li nga xam ne moom moo di rupture ngeen bëgg a doxalee noonu. waaw xam nga toujours rek da ngay xool moom li ko le premier ministre Seydina Ousmane Sonko li mu ko wax rek muy mauvaise foi wala di taylu Abdou Mbow si yooyu la nekk ndax ñëpp gis nañ ne biñ fi bëggee def
débat d'orientation maanaam kii du budget nga xamante ne le ministre du finance waroon na ko def ñoom dañoo bloqué woon mbir mi pour loi rectificative dañoo bloqué woon mbir mi ngir budget bi ñu waroon a defaraat pour mën a wéyal budget 2024 bi ñoom dañoo bloqué ba ministre du finance dafa toog ba daanaka toog ba ngoon kenn ñëwul mu dem te loolu Abdou Mbow boobu moo jiite woon groupe parlementaire bi kon loolu moo lay won ne moom toujours nekku li muy wax nii du lu mu gëm. beneen bi ci des waaw non beneen bi ci des mooy le premier ministre bu mu waree ñëw defi déclaration politique générale am lan la ñu waxoon soo leen ñëwee dañuy def motion de censure dañuy dugal motion de censure daaneel gouvernement bi gouvernement boo xamante ne tollagul sax ci 6 mois je crois jamono yooyu tollu sax ci 6 mois ñu ne dañ koy daaneel te loolu lim ñu naroon a indil muy dañoo naroon indil crise bu am crise gouvernementale bu doy waat bu jéggi dayoo looloo tax nag suñu njiiti le son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Seydina Ousmane Sonko ñoom ñu def li nga xamante ne mooy def seen stratégie ba tas assemblée bi indiwaat nouvelle assemblée léegi nag bu ñu ñëwee tey diggante bi gàtt na ndax ñoo ngi ci décembre fu mu doon dugg nañ ci décembre mais diggante bi est-ce que dinañ war nañoo mën a toog lu tolloog 1 mois war a nekkaat fii di defaat ay débat d'orientation nangam ak nangam te tey majorité bi fii la nekk majorité bi gouvernement bee ko yor actuellement am na loo xamante ne débat la ba pare li ci gën a doy waat mooy travaux commission yi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a def balaa ñuy dem ci kii bi ci li nga xamante ne moom mooy li ñëpp di gis muy plénière yi balaa ñu fay dem débat yu ñuy def travaux de commission yi ñuy def ñoom gisoo ci kenn ñoom ñëpp nañu kon tey suñu nee ba nit ñi di leen seetaan ñu bëgg a soulever yooyu loolu mauvaise foi la mooy di ko le premier ministre Seydina Ousmane Sonko waxee mauvaise foi rek la am en même temps aussi opposant bu amul benn argument nii rek ngay mën a waxee quoi. ba tey ci déclaration politique générale bi gis nañu député yu bari ñëw nañ waaye gis ñu fa ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba bu jàmm ak njariñ waaye itam ki nga xam ne moo di Farba Ngom naka nga jàngatee loolu. waaw loolu kay xanaa ñaawlu ko. ci naka. mais koo xamante ne mais ñenn ñi dañoo jàpp ne dañuy daw Sonko. waaw mais xam nga gis nga. président Ousmane Sonko le premier ministre. Ousmane Sonko wax na ko. nee na man bi ma fiy nekk ci def naa 13e législature bi. nee na bi mu fiy nekk moom kese moo fa nekkoon ñoom ñu yore ay 100 et quelques députés te tawul daf leen affronter. kon affaire yi su nekkee ne am nga argument yu solide. am ay dalil yu wóor cëng fi nga xamante ne fa ngay teg sa tànk ak li nga xamante ne moom nga woote ba askan bi yóbbu la ci penc ndaw réew mi waroo daw kenn waaye nag soo xoolee Cheikh Oumar Anne ñëwut Farba Ngom ñëwut Amadou Ba ñëwut te ñoo demoon ci population bi xam nga ñooñu man damay jàpp ne du ñun sax ñoo ñi leen fal la ñi nga xamante ne ñoo leen jox seeni voix ba tax ñoom ñu mën a doon député ñoom la ñu respecté wul askan boobu la ñu respecté wul ndax su nekkee Farba Ngom waa département de Matam fal ko nanguute ñëw ci assemblée bi ñëw teewal leen kon kooku ñoom la yëpp tey Amadou Ba su nekkee ne dafa nekk tête de liste ba ñu jox ko député jox ko Cheikh Oumar Anne ñoom nanguwute ñëw ci li nga xamante ne mooy li ëpp solo muy déclaration politique générale nga xamante ne benn yoon lay am par at nanguwute ñëw ci loolu li nga xamante ne aussi moom la ñu war a voté maanaam budget bi nga xam moo war a doxal réew mi nanguwuñ cee ñëw mais kooku yow ñi la voté ñoom nga yàpp mais ñun est-ce que loolu maanaam nekkul ci gouvernement bi moo war a jëlaat ci koo xam ne askan wi ñoo la fal yow nga war a dem di leen teewal ci pencum ndaw yi est-ce que nekkul ne
gouvernement bi warut a def ay sanctions ci ñooñu. maanaam rawatina ci li nga xam ne moom moo di payoor bi ngeen di jox pour que bu ëllëgee ñuy mën a. mais effectivement parce que am na benn député boo xam ne souligné na ko foofu je crois su ma juumul. est-ce que du Ibrahima woon député Podor bi je crois moom souligné na ko. gars yi dañ leen war a def ay sanctions wala koo xamante ne absenté na nangami kii. ñu voté benn kii boo xamante ne si règlement intérieur bi. def ko ci règlement intérieur soo manqué. yu mel ni liggéey yu mel noonu. nangami fan da ngay perdre sa mandat. loolu kii nag te loolu mooy yoon daal. vraiment parce que yow mënoo nekk population ay askan fal la ne dama teewal ma. ci penc ndaw réew mi demoo ba pare ñu lay fay di la jox oto di la jox carburant jox la privilège yëpp jox la immunité parlementaire lépp ñu jox la ko yow respecté woo kii boobu maanaam doo dem ci benn yu mel noonu doo ci dem kon kooku da nga war a dañoo war a voté loo xamante ne da ngay perte sa mandat. jàpp si biir gouvernement bu yees bi dina ci jël ay dogal. non lu ma foog la parce que gouvernement bi gouvernement de rupture la lépp loo xamante ne lu salfaañee maanaam tey kopparu réew mi dinañ ci bàyyi xel parce que tey mënoo di fay nit jox ko privilège yëpp ba pare du ko def nga bàyyi ko noonu ndem fonctionnaire la ñu bëgg a defal sàkkantuma ak ñi nga xamante ne ay député lañ jàpp naa ne dinañ si bàyyi xel te dinañ jël ay mesures ci loolu. ginnaaw bi ñu Ousmane Sonko defee li nga xam ne moom moo di DPG ba bi ñu xëyee taxawal nañu li nga xam ne nag moom moo di haute cour de justice. ku ne xam ne haute cour de justice mooy tax ñu mën a woo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di DG yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ministres yi. ba ci président de la république. jàpp nga ne taxawal nañu li nga xam ne moom moo di haute cour de justice bi jàpp nga ne li nga xam ne sénégalais ñi ngi koy xaar. ci pencum ndawi réew ma mu di ñi nga xam ne ñoo fi jógee leeral fan la ñu dugal suñu alal ak yi nga xam ne jot na fee am. jàpp nga ni assemblée nationale dina ci taxaw ñu ci war a taxawee. waaw dinañ si taxaw bu baax rawatina ki ko jiite ñëpp xam nañ ko. muy un ancien procureur boo xam bu ñu respecté. ndax réew mi da ko amel njukkal. ndax dëkk bi réew mi ci dëgg la ko doon li nga xam moom lañ ko dénk ko. si dëgg la ko yore woon. ba si dëgg boobu lañ ko relever si fonction moom. tey moom moo jiite loolu am ay juristes yu am solo yu am dayoo. yu ci bokk yu ci mel ni ay Maître Tall yu ci mel ni ay Amadou Ba. kon ba ci Abdou Mbow ci opposant. waaw waaye xam nga ñi si gën a ëpp solo Abdou Mbow xam nga ñee ñoom ay kii la ay homme de droit la ñu genre. waaw mais daal li ci am solo ba am solo mooy li ñuy yaakaar li ñuy xaar si ñoom. ñu defaral ñu ko. loolu rek si am solo te jàpp naa dinañ ko def ndax suñ ko naru woon a def duñ ko wax. ba di ko kii ndax le premier ministre Ousmane Sonko moom ku ko xam-xam ne. parole donnée moom da koy respecté. waaw donc kon jàpp naa ne dinañ ko def ni parce que tamit ñi fi nekkoon vraiment dañoo yàqun réew mi. de telle sorte que aussi foog ñu ñëw delloo si li nga xamante ne moom lañ jëloon ci réew mi ndax lii yëpp ñoom ñoo ñu ko yóbbee. réew moo xamante ne fu mu toll nii donc yàq nañ ko caxatee suuf yi caxatee patrimoine état bi ndax gis nga dégg nga le premier ministre président Ousmane Sonko lu mu wax. moo ngi wax ne kër gi nga xamante ne le président de l'Assemblée El Malick foofu la waroon dëkk sax liquidé nañ ko. donc muy loo xamante ne yu jéggi de ak yeneen yoo xamante ne mënaguñ ko sax wax Abdou Mbow bi wax ne dañ ko weccoo ñëpp leen doon ko jaay wital président Assemblée nationale faneen mais gisuñu ko ñoom loolu la ñu wax mais ñii jàpp naa ne weccoo sax dafa ak kan nga koy weccoo loolu patrimoine état la état ko moom mais état ko moom patrimoine am moom kay suñu wutaat beneen këru président assemblée boobu warut a jóg foofu mais boobu état du Sénégal moo ko moom ci kayitu état du Sénégal lañ ci war a bind war ñu see bind turu Tahirou Sarr wala bind turu keneen léegi nag su nekkee da ngeen bëgg wutaat feneen ngeen dem wutaat feneen ngeen bindaat si encore état du Sénégal mais pourquoi ñu ne dañuy wut feneen mais bii nii turu keneen koo xamante ne citoyen lambda la moom si turam la nekk loolu du yoon. c'est pas normal waaw. léegi dañuy des ba tey. ci ki nga xam ne moom moo ci
ka fi nekkoon njiitu réew Macky Sall. jamono jële yi ñu génn gis nañu benn kayitu signature banque bu génn mu di HSBC. ñuy wax ne nag Macky Sall denc na fa toll ci $1 milliard. moom nag génn na wedd lu ni mel monsieur bi ci waaye itam wax ne dafay dugal li nga xam ne moom moo di pelante. naka nga jàngatee loolu. jàpp nga ne pelantam boobu dana jur jeexital. man de jàpp naa ne moom dëkk bi moom dëkk yoon la fu mu toll nii. ndax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am président Ousmane Sonko. juste maanaam gouvernement bi dañ ko tëggee de telle sorte que ku ci nekk l'homme qu'il faut à la place qu'il faut man laa gis ne moom lañ def. waaw mais yow yaa ngi am yaakaar ne lii dana am jeexital. waaw parce que mooy foofu laay ñëw parce que tey su nekkee ne moom ni ma déggee le ministre de la justice Ousmane Diagne ni ma ko déggee ak parcours am ak doxalinam fu mu toll nii ni ma ko déggee jàpp naa ne plainte boobu su nekkee ne président Macky Sall dugal na ko maanaam dina leer naññ. waaw waaye tamit li nga xamante ne moom la ñu dégg ne loolu moo am ci compte boobu. waaw vraiment nag su nekkee loolu am. président Macky Sall. ñi ngi wax naan ñeneen ñi ngi wax naan loolu dëgg. waaw mais loolu moom mënuñoo jàpp ne dëgg ndax gis nañu premier ministre ci campagne yi nga xam ne mooy législative bi. waxoon na fi gis nañu compte boo xam ne am na 1000 milliards. est-ce que mënuñoo jàpp ne tamit lii war naa mën a nekk loo xam. waaw xam nga tamit kilifa moom su waxee te tuddul tur moom. yow mënoo def lu dul li mu si fu mu yem ci wax ji rek. foofu ngay yem. ndax bi mu waxee tuddul tur. waaye tamit jàpp nañ ne comme haute cour de la kii de justice boobu bu ñu taxawal. jàpp naa ne képp koo xamante ne. am nga loolu dinañ la woo te lépp dina feeñ fekk ci kanam tuuti jàpp naa ne ku mu mën a doon tamit su nekkee loolu am na ak ku mu mënti doon dina feeñ te dina leer aussi. waaw. léegi dañuy des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi. gis nañu ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye. jamono ji mi ngi dund li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe ñëpp jàpp ne gouvernement bu yees bi daf koy xoqatal. ndax dañoo bëgg a jaay li nga xam ne moom moo di télévision boobee. naka nga jàngatee loolu ak ñeneen ñi gis nañu ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine réaction bi mu ci am ndax nee na li bokkut ci li nga xam ne moom moo di wàllum démocratie naka nga jàngatee loolu ak li nga xam ne moom moo ko dal. waaw mais xam nga li ñu war a njëkk a laajte rek mooy moom. kan la amal jafe-jafe ba pare. benn entreprise. benn entreprise la amal jafe-jafe. kon mais nee moom li mu dëggam. mu di ne lii loxo état dugg na ci. ndax démb la ko wax nee na lii loxo état dugg na ci ndax ku mën a mobiliser lu toll 115 personnes yoo xam ne ay gendarmerie ba pare 5 oto su ma juumul 5 oto gendarmerie ci buntu 7TV nee na loolu lu ko jaaxal la kenn mënut a wax ne loxo état génn. non loxo état dina ci dugg. mais ci naka la ciy duggee la ñu war a laaj. ki mu joteel. ñoom ay citoyens sénégalais lañ. même suñu ay citoyens sénégalais lañ ay liggéey dañoo sekkoon liggéey ñoom seen biir. ñoom ñu yóbbul ko justice mais justice mooy ordonné décision de justice yooyu moom moo mën a jël moom mën a tax moo war a tax ñu jël nangami gendarme yooyu yóbbu leen foofu pour kii gendarme yi newuñu fi lu dul pour loolu. tey su nekkee am na ku ñu war a jàpp. ñu dem jàpp la. su nekkee am na koo xamante ne da nga amalanteeg yoon ak nu mu mënti demee ñoom ñoo def seen liggéey kon ñoom seen liggéey la ñuy def loolu la ci état bi duggee mais état bi moom ci boppam du moom moo la yóbbu justice du état bi moo la porter plainte du état bi ci boppam moo ñëw faq ci say mbir ci ay doole mais da nga am koo amalanteel mais dama leen teg moom ci justice. nee na affaire yi. warugut a mën a jeex maanaam procédure yi jeexagul. lan moo tax justice bëgg a taxaw ne dafay jaay li nga xam ne moom moo di matériel yi pour jokkee. waaw léegi justice boobu moom day joxe day joxe ay verdict am. mais verdict yooyu. dañ koy topp di ko toppaat. mais moom am na yeneen instance yu mu mën a jaarat pour ñu mën a kase loolu tey su ma juumul sax même saisie boobu bàyyi nañ ko ba bàyyi nañ ko ba je crois côté
janvier affaire yooyu. le 6 janvier lan waxoon ne moom lañ koy def. moom lañ ko doon def. voilà léegi xam nga loolu yëpp décision de justice la. les décisions de justice nag. yow mi nga xamante ne. yow la dal sa kaw. yow yaay jaaraat ci procédure yi pour mun a def ay recours wala genre yooyu. mais loolu yoonu état newu ci vraiment. mais est-ce que mënuñoo jàpp ne ñenn yi sax loolu la ñuy wax maanaam règlement de compte dafa am ci mbir mi ndax ku ne gis na Maïmouna Ndour Faye ni mu amee woon taxawaay ci jamono bi nga xam ne yéen a ngi nekk ci opposition bi. mais dama ne règlement de compte mënu fa am ndax Maïmouna Ndour Faye moo gënoon tuuti ci patron de presse wala presse boo xamante ne ñoo ñu doon chargé wala duñu indil jafe-jafe. damay bañ a tudd ay presse mais fii façon presse bu nekk yu ko ëpp doole téeméeri junni yoon. presse yu ñu gën a bàyyi xel. lu ne affaire tula boobu kan moo fi waxoon. kan moo waxoon ne dañoo financé tula dafa financé président Ousmane Sonko ci campagne 2019 bi. kan la woon mais presse bu am doole la. yàgg nañ ñoo chargé ay presse yu am doole yàgg nañoo chargé. mais presse yooyu est-ce que tey dégg nga tey mais est-ce que tey presse yooyu mën nañoo wax ne nekkul presse bu ndaw. non du presse bu ndaw mais bu mag la en même temps naan am ay invités yu mag ci gouvernement yu bàyyi ko ci gouvernement. xam nga loolu xam nga Maïmouna Ndour Faye ak nu mu mënti demee. soo bëgg soo waxee dëgg te yàlla tax. Maïmouna Ndour Faye menn moom 7TV. moom moo ci am yenn dayoo yi. émission bi mu doon def mu am benn dayoo yi. mais tey ku dem TFM. tey ñaata émission nga fay gis ci ay émission yu am doole. RFM matinal yooyu yëpp ak yore ligne éditoriale boo xamante ne bu am doole la. seen journaux yi am doole. mais ñooñu déggu ñu leen di wax ne ay règlement de compte. kon su ñu nee Maïmouna Ndour Faye dafa am doole. moo tax ñu song ko. mais am na ñu ko gën a ëpp doole. tey Zik FM dafa yore la tribune di génnee di bind yore ay émission yu am doole yu muy def TFM noonu te teewul ñooñu façon chargé bu nekk chargé nañu. kon daal nañu bàyyi diaboliser bi gis nga nañu bàyyi ku amalanteeg yoon rek ñu ne la dañoo ne sa ginnaaw état bee ne sa ginnaaw wala nangam déedéet waaw. léegi maanaam maanaam mbir bi li ci gën a doyaat dañoo wax ne maanaam ki nga xam ne moo état reconnaître Sen TV ak yeneen ba pare tourné dalaat ci kawam bëgg a jël li nga xam ne. moo di kii bi jaay mais xam nga sëñ Cheikh yow da ngay jàppale sa gars yi. sa mbokk journaliste yi ngay jéem a jàppale waaye état du tëb rek ne la. bokkoo ci kii wala parce que da nga nekkul en règle. mais nee na da nga nekkul en règle daana gagné marché état. waaw mais loolu yëpp état bi fi nekkoon moom lu ne mën na ci am. lu ne parce que état bi fi nekkoon lu ne mën na fi am ndax façon scandale bu ne dégg nañ ko fi. façon bu nekk dégg nañ ko fi muy def naka sudul doon kon moom su ko waxee ñii moom dañoo ñëw réformer. maanaam doxalinu état ñëw réformer bëgg a réformer tamit doxalinu psychologiquement maanaam doomu waa réew mi sénégalais yi. waaw kon moo tax mbir yi moom force day changer ni le président Ousmane Sonko ñëwee changer politique gu réew mi. noonu la ñuy changer tamit doxalinu réew mi. ndax tey soo xoolee président Ousmane Sonko bu mu duggee ci politique ba léegi. dafa soppi xar kanamu politique ci réew mi. nañ koy defee fu mu toll ak nañ ko doon defee wute na. ñi nga xamante ne engagé wu nañu dugg ci politique bi ak ñi doon dugg ci politique démb wute nañu tey façon nit bu nekk nit ñu am classe ñu am personnalité am shakhsiya ñooñu nga gis léegi ci seen politique bi gis ay sëñ daara gis ay mag gis ay jigéen gis ay lépp nga koy gis ay handicapé gis façon couche bu nekk nga koy gis ba non-voyants yi ñi nga xam te ne sax du ñu gis nga leen di gis ñu leen di yóbbu assemblée di leen kii loolu day loo xamante ne lu président Ousmane Sonko réformé doxalinu politique ci réew mi noonu ñu ko defee tamit noonu lañ koy defee ci institution yi nga xamante ne moo ne ci réew mi noonu lañ koy defee aussi ci lépp loo xamante ne rek moom mooy couche de travail yi nga xamante ne moo am ci réew mi y compris les journalistes
te du ñu yem foofu ndax ñoom nee nañu ba ci fonctionnaire yi impôt nangam ak ñoom ñëpp dinañ fexe ba réformer seen i doxalin kon nag bu ñu yegg si yéen rek ngeen bëgg a nekk fi di jooy duñu kii parce que yéen a yore micro yi yéen a yore caméra yi moo tax. mais yow daal bu ma la déggee da ngay weddi waxi kii di Maimouna Ndour Faye ne loxo état da cee dugg jàpp nga ne loxo état nekkul ci biir mbir mi. non loolu laa jàpp ndax loxo état su fa. mais loolu est-ce que xam nga non comme li ma la waxoon rek loxo état moom su si nekkoon moom ñëpp a xam ñëpp a gëm de. loxo état su si nekkoon. loxo état su si nekkoon dañu ci ñu ëpp doole. saaru mbir yooyu noonu. si ñu ko ëpp doole yu bari yi. waaw mais parce que ci jamono Macky Sall lañ. déedéet xam nga déedéet xam nga su nekkee loo xamante ne. tey ay saisie dafa war a am. tey gendarme day jël ay précaution am. jël ay matukaayam. ba tey suñu ñëwee. la nga xamante ne moom lañ fay war a def ñu def ko fa. su naree dégénérer tamit aussi ñoom ñu yor effectif yoo xamante ne dinañ ko mën a tëkku dinañ ko mën a dékku maanaam mbir mi noonu rek la demee waaw mais gendarme moom dañ leen décision de justice rek la ñu topp digal doxal. heure bi jotul woon le 6 janvier. lan wax lan ko waroon a def. maanaam lan waroon a kii mais lan la fa gendarmerie di dem ba fay taxaw am ñenn sax ni ko may mënul fay waxee ci IGFM. nee na am na ñoo xam ne ci ay employé am dañ doon film policiers yi jël leen dugal leen ci oto bi dindi li nga xam ne nag moom moo di image bi. ñu jëpp xam ñoom jamono boobu est-ce que nekkul la dañ doon nëbbatu. déedéet xam nga woon ñu xam ne déedéet xam nga tey di filmer ay nit xam nga filmer moom ak nu mu mënti demee nu mu mënti doon. di filmer nii. rawatina ay gendarme mu leen di filmer nii si dara amut. loolu dafay doon loo xamante ne. daloon na ma ci jamono waaw xam nga daloon na fi ñeneen tamit. ndax man am na suñu benn mbokk kii boo xamante ne looloo ko daloon. ndax prison bi la filmer rek moo koy tax a duggoon si. ñu dugalaat ko kaso yooyu léegi nag. li am solo rek mooy ñoom mën na am tamit comme dañ fa war a def ay saisie. tamit tey suñ ko bàyyee tamit noonu te gardé wuñ ko surveiller defuñ dara. tey mauvaise intention mën na am nga génne li nga xam ne moom la ñu war a jël. nga génne ko rawale ko. dugal ko feneen waaw dugal ko feneen loolu tey mën naa nekk léegi nag ñoom. comme diggante bi ay wax ay fan yu néew ci. moo ci kii. te loolu mooy décision de justice. ñoom tamit am nañ obligation ñëw aar ko nag. ñëw sàmm loolu. décision de justice boobu. léegi dañuy bëgg a wax nan laal tuuti xam naa temps mi ngi bëgg a jeex sax. mais nan laal ci kii Cheikh Omar Diagne kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko wax ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di tiiraay yi coow li bari na woon gis nañu réaction yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye def na ko ci ak ñeneen ak ñeneen boo xam ne ku ne xam ne digganteeg Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Omar Diagne daanaka loolu la moo soxal jamono bi nga xam ne ñoo ngi nekk ci opposition tamit naka nga gisee décision bi nga xam ne Diomaye jël na ko ginnaaw bi mbir mi xewee mu di dàq ko ci poste boobee nga xam ne ci la nekkoon. waaw loolu moom li ma ci wax rek mooy le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom prérogative am yi si la bokk. loolu mu def tey mu jël bigam ne maa nommé Cheikh Omar Diagne. moom prérogative am moo ko mayaat tamit. su ko neexee mu jëlaat bigam ak fayam. mu ne démir na ko si ay fonction am. waaw maanaam jëlee na ko ci fonction yi nga xamante ne moom la ko joxoon kon loolu prérogative am la waaye li am solo rek mooy ñu ñëw ci moom moo xam su ko neexoon sax du def dara mu jëlee ko fa loolu ci ay prérogative am la bokk ci ay doxal ci ay pouvoir am la bokk waaw waaye nag aussi man moom personnellement dama koy saluer parce que lu tax ma koy saluer parce que dama ko waxoon naa ko bu yàgg ci samay ay sorties yu bari yu ma doon def ma ne man sama jëmi bopp direction boobu man ci moom laa xamee ne direction bi am na moyens généraux ci moom laa ko xamee man personnellement ci moom laa ko xamee beneen bi ci des ku ko mos a yor ci Sénégal ci gouvernement Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall bii mujjee mosuma xam kenn koo xamante ne moom moo ko mos a yor lu dul ku jigéen ki nga xamante ne moom la remplacé woon te liir
communiqué conseil ministériel bi ñu ko doon kiiyee. kii bi décret bi. looloo tax ma xam ki mu remplacer kan la. waaye kooku kon muy doon poste boo xamante poste stratégique la. poste boo xamante ne dafa war a ànd ak maanaam doon un homme de l'ombre. doon nit koo xamante ne doo fës. doo génn ci ay médias parce que liñ la jox la. yow scienceal poste boo xamante ne tey président bi ku ko laaj sollicité ndimbal. muy kilifa muy ku munti doon. kooku moom la lay booleel. kooku moo ko waral tey suñ doon évacuer ay kilifa wala ñuy évacuer fu munti doon kooku lañ kooku waroo doon un homme boo xamante ne da ngay bavard maanaam da ngay bëri wax non vraiment beneen bi ci des xam nga muy bi nga xamante ne moom laa njëkkaatoon def sama kii muy tey ñëwoon ci mbindum sëriñ bi ndax man mbindum sëriñ bi ak jëmmi sëriñ bi moo taxoon man ma defoon ay sorties wax ci moom wax xamal moom lu mu def man dama koo ñaawlu ndax mbindum sëriñ bi du koo xamante ne du Omar Diagne tuuti na lool pour war see wax wala jëmmi sëriñ Tuubaa Omar Diagne tuuti na pour war see wax donc loolu taxoon ma waxoon ci loolu bu mujj bii muy ci mbiru tirailleur xanaa ak lu mu mënti doon yow ak loo doon bañkat loo doon nit koo xamante ne da nga xam ay principe di ko xeex nit su la falee nga xamante ne moom bi mu lay fal yow xam nga ne da am politique boo xamante ne moom la am mooy dafa am politique boo xamante ne moom la indi muy am vision am feuille de route boo xamante ne moom lay war a doxal ci réew mi feuille de route boobu nag tey màggal tirailleurs yi bokk ci fexe ba France reconnaître tirailleurs yooyu liñ leen def massacre boobu liñ leen def bokk ci yow nag diw fal la bi mu lay fal tamit xamoon nga ne moom daa am politique boo xamante ne moom la nar a doxal ci réew mi yow nga ànd ak moom ci loolu ba pare boole ci li gën a garaaw mooy yow li ngay ñaawlu noonu bañ koy def yow yaa ngi toog ba ñuy màggal tirailleurs yi yow yaa ngi toog le président de la république son excellence moo ngi toog son premier ministre moo ngi toog ay invité ay gan ay président de la république Gambie keneen ak keneen ñëpp a ngi ñëw toog yow xanaa ak nu mënta demee ñun loo contre loolu yow présence bi nga fa def rek waroon na tax nga bañati see wax ndax da ngaa bokk si ñu ko màggal. mais dafa wax li nga xam ne moom moo di xalaatam. non maanaam léegi kon maanaam bu ko déggee maanaam léegi dañuy aay nit ñu wax. non xam nga nit. gis nga nit. soo demee ba ñu jox la benn statut bi rek. lu bëri da nga ko war a jomb. lu bëri amatoo liberté. def lu bari ndax dañoo teg ci sa ndodd ay poste de responsabilité. même suñu tegul ci yow ay poste de responsabilité sax warul la sàkkantuma yow ñu teg ci sa kaw ay poste de responsabilité. poste de responsabilité boobu ñu la jox. comme ni ma la ko waxee léegi muy poste de responsable stratégique. bu doy boo xamante ne dafa laaj discrétion. yow ñu jox la ko benn. yem mooy si loolu président de la république bi la ko jox. nga dem di ko ŋaññi. parce que li mu wax xam naa bañ see kii mais le mot traître. bi mu qualifier les tirailleurs. ni mu waxee daal moo xaw arrogant. non le mot traître tey soo demoon ci Larousse. nga dem pour xool définition am dafay doon loo xamante ne sëñ bi mooy tey yow exemple maa ngi yow ñu ànd wax suñu kii ne suñu génnee ku ñu attaqué dañu jàmmaarloo ak moom. ñu waxante ko fii si studio bi ba jóg. ñu génn ci biti. ñëw rek yow ma bàyyi la fa ne tir. mais loolu dañ koy dugal ci traître le mot traître. man mii di wax ak yow sama maam bi nga xamante ne moo jur sama baay. muy ñoxo bàyyi Mbàkke Diouf. mais c'était un tirailleur. demoon ci guerre bi bokkoon nag Senghor benn cellule Allemagne. bokkoon nag Senghor benn cellule ci Allemagne waaw. yow daal jàpp nga ne ba man sax xam naa ne pour wax taarix
ba moom même le président Senghor li ko génnee sama boobu joué nañ ci siin boobu dañ ci am luñ ci joué ci wàllu waaw mystique wala dara donc ñun ñi ay suñ am nañ ay maam yoo xam ay travailleurs lañu ay maam yoo xamante ne chef de canton moom bi mu ñëwee chef de canton la mujjee doon fii ci siin kon ñun ñi ñëpp daf ñoo dugal daf ñoo xas daf ñoo saaga waaw daf ñoo xas daf ñoo saaga voilà donc kon daal moom wax dëgg loolu du woon cëram loo xamante ne président de la République def na ko mu koy waaye itam ci li mu wax ci CEDEAO ñi nga xam ne génn nañ ci jamono boobu premier ki nga xam ne moom président de la République bëgg leen dugalaat ci biir CEDEAO moom mu leen doole pour ñu des fan ne waaw loolu yëpp ñàkk a xam la ndax gis nga am réew tey li ci am solo mooy ñëpp suñu booloo rawatina ñun Afrique instant bi dañoo toll foo xamante ne division daf ñoo baaxul ci ñun xam nga def nañ ko gis nañ conséquences mais tey suñu demee ba toll ci jamonoy mondialisation jamonoy nouvelle technologie bi jamono ji nga xamante ne nit ñi dañ nañ ci réer jamono ji nga xamante ne nit ñi kenn tënkatu leen suñu demee ba toll si jamono jooju li nga xamante ne moom mooy li ëpp solo mooy ñun doomu Afrique yëpp ñu booloo bi tamit dafay am ay avantages yu bari ndax avantage lu ci njëkk ñun tey li Afrique am potentiel yi mu am richesse yi mu am amul benn réew wala amul benn continent bu ko am tey France bii nga xamante ne ñun ñoo ngi bëgg a rey suñu bopp di wuti visa di si daj lu ne dem foofu tey lépp lu ñu am fii lañ ko jëlee mais tey ñun suñu mënee tey benn président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a fexe ba dajale dëkk yi nga xam ne dañoo nekk Afrique de l'Ouest yëpp ñun ñëpp mu dajale leen ñu doon benn dëkk yi nga xamante ne ku ñu am dafa génnoon ci UEMOA ñun ñëpp ñu dajale leen ñu doon benn ba pare ñu teg dëkk yi yëpp mën a doxal bu tegu si njub ak si jàppale sa doomu réew ak yooyu mais loolu c'est à saluer mais tey benn Mali benn Burkina benn Guinée wala benn Niger ñun ñëpp suñu beroo mais dañuy affaiblir rek loolu mooy dëgg ñoom dañuy affaiblir ñun kontaan dañuy affaiblir ndax ku nekk da ngay nekk sa ruq di kii am na loo xamante ne dañoo toll jamono ji mooy libre échange la ñu war a toll suñu biir dëkk yëpp di dugalante di demalante dëkk yëpp ki nga xamante ne yow li nga mën sa morom mën lee sa morom ñëw apporter la soutien yow it nga apporter ko sa soutien foofu la ñu toll ci côté yëpp nag côté industrialisation côté militaire côté bu mënti den rek dañoo war a foofu nga jàpp baax na ci côté militaire bi nga wax gis nañu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ne ci 2025 bi bëgg na base militaire yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal yëpp jógee fi naka nga ci jàngatee ci jamono boobu kii bi nga xam ne discours bi nga xam ne président kii bii du ko joxatee Côte d'Ivoire moom tamit Ouattara wax na ne 2025 bi bëgg na militaires yi jógee fi naka nga jàngatee loolu ci li nga xam ne jamono ji bu commencé yeewu ci Afrique waaw mooy li ma waxaatoon rek dama ne jamono ji dañoo toll si jamono yi dañu réer jamono joo xamante ne mondialisation jamono yu nouvelle technologie jamono ji nga xamante ne tey ñuy wax ay intelligence artificielle si jamono yooyu la ñu toll kon jamono yooyu duñ ci toll tamit nga jël sa réew jël lu tolloog ay 500 et quelques am de tenue yoo xamante ne bokkuñu sa réew ay pays yoo xam ne dañ laa coloniser ay pays yoo xamante ne tamit xam nga ne mosuñu laa bëgg amul lenn loo xamante ne danañ la ko defaral ci loo xamante ne loo ciy gañe la kon kooku tey suñu nekkee ne dañoo bëgg jëlaat suñu souveraineté militaire si wàllu sécurité ci lépp mais dafay aaju ni président Abdoulaye Wade defoon ma koy saluer mooy jëlee fi base militaire yooyu jigu ko woon de mais est-ce que yéen dina leen jig non xam nga loolu yëpp ñàkk gee jig yi man moom gisuma ko lan moo tax nga ne jigu ko
ndax jamono jooju la ñu wax ne jamono jooju ci la amee ñi nga xam ne ñooy français yi jafe-jafe waaye itam ci la ñàkkee li nga xam ne moo di nguur gi. xam nga loolu yëpp. dafa fekk Abdoulaye Wade li ko ñàkkloo nguur gi. dafa bëri ay mbir yoo xamante da cee raaxaloo. ndax tey bëri na ci loo xamante ne mooy tey mujjantalu mandat am. ni ñu doon pasaree xaalis bi ni ñu doon yàqee. mujjantalu mandat am ni ñu neewoon ne dafa ñu bëggoon imposer doomam en même temps aussi troisième mandat bi nga xamante ne da ko doon bëgg yooyu yëpp dafa tax ba ñee mun koo li ñu ko doon songaale mu mun ko ñu mun ko mënal dara mais su nekkee ne nag ñun ñi nga xamante ne tey lépp loo xamante ne moom la askan bi bëgg si ñun ñoo ngi ci ñun askan bi ñoom ñoo nekk suñu bouclier ñoom ñoo ñuy protéger te tamit ñun soxlawuñu dara ci ñoom ñun lépp loo xamante ne bëgg nañ ko pour luy doxal réew mi suñu biir réew lañ ko gën a soxla muy tey souveraineté alimentaire souveraineté bi nga xamante ne moom la ñu soxla ci wàllu industrie wut ay champion ci industrie donc loolu moo tax ñun daanaka mënuñoo du ñu mënal dara daal vraiment ci gàttal ngeen du leen mënal dara daal effectivement léegi waxtu wi jeex na dañuy daal di tëjee ci coow li nga xam ne jamono ji mu ngi ci seen biir muy coowal xaalis lu toll 120 millions yoo xam ne ñenn ñi mu mën cee cité Diop Taïf ak Mollah Morgun ñi wax ne dañu koo jël séddoo ko ci li nga xam ne moom mooy seen biir ni ko waroon a ni mu waroon demee ak ni ko defee bokkul naka nga jàngatee loolu ci ñoo xam ne yéen riptine ngeen waaw xam nga sëñ Cheikh man loolu du tax du ma ci sori tuuti mooy li am solo ba am solo mooy ni ma déggee bañ koy wax ndimbal googu dafa doon jëm ci les blessés ñi nga xamante ne dañoo gaañoon gaañu yu metti yi ñuy parce que ñun ba kañ mais daa mel ne loolu ba muy génn mais détenu politique yi dañ waxoon mais xam nga détenu politique am na si ñoo xamante ne desewoon nañ ay séquelles ci yoo xamante ne ci biir prison bi lañ ko amee am na si ñoo xamante ne tamit ba ñuy dugg foofu dañ leen gaañoon am ñoom dañ leen damoon seen tànk ñi am ay kii ak ñoo xamante ne tamit aussi amoon nañ jafe kon nag li ci am solo ba am solo rek moom mooy man li may faral di wax toujours ñoom détenu politique yooyu nañu xam ne du ñoom rek ñoom ñooy tax projet bi yegg fii loolu dama koy faral di wax ndax am na fi ñoo xamante ne ñoo ngi woon ci biti te ñoom ñoo doon jël seeni salaire ñoom ñoo doon cotiser di leen jox ñoom ñuy lekk ndax tey soo xoolee fii prison Diourbel bi ñi fa nekkoon ndax foofu laa gën a maîtriser ñi fa nekkoon parti bi daan na joxe liñ leen di dundalee dépense ñoo ko doon joxe parti bi su demee ba bloqué ñun fii waa base bi ñoo doon cotiser di leen jox ñuy lekk comprendre nga ñun ñoo doon jël di cotiser di yóbbu seen kër yi ñu ñoo doon cotiser ku ci am jafe-jafe ñu kii la kon nañu xam ne détenu politique yi nekkul na ñoom rek ñoom ñooy def dara ci projet bi projet bi am na ñoo xam ñu ngi woon ci biti te liñ ci def détenu politique yi yu bari defuñu ko ci ndax am na si ñoo xamante ne dañoo génn rek ñu jàpp leen am na si ñoo xamante ne la ñu def ba ñu jàpp leen tey jii suñ ko defaatoon ñu jàpp leen ndax am na ñoo xamante ne ay saaga ay yu kenn xamul lañ def saaga président de la république ñu jàpp leen loolu waxoon naa ko bi ñuy ndaje ñu invité ma waxoon naa leen ko te dama koy waxaat am na ñoo xam la ñu def ñu jàpp leen suñ ko defee Bassirou Diomaye bii ñu jàppaat leen waaw am na si ñoo xamante ne defuñu dara ñu jàpp leen yóbbu leen ñi nga xamante ne nag fii am na fi ñoo xamante ne jël nañu ay risques yu bëri mais nag yàlla mooy suturaal am na ñoo xamante ne jël nañu risques yu bëri ba tax demuñu kaso mais tawul def nañ jàmm tey ñi nekkoon ci bureau de vote yi ñu nekkoon ci parrainage bi ndax bu leen fàtte ne ñun détenu politique bi ñuy génn ba fekk na gars yi parrainé ba pare ñu nekkoon ci terrain bi doon parrainé nekk ci terrain bi di wut ay parrain di def lu ne mais ñoo indi projet bi fii ndax ñooñu suñ ko def woon levier yi nga xamante ne mooy levier yi état reconnaître muy li nga xam mooy li ñuy wax kii administratif mais loolu ñan ñoo ko def mooy ñi nekkoon ci biti kon tamit kenn mënut a dem bàyyi ñi newoon ci biti des ginnaaw
kon li am solo ba am solo détenu politique nañu am raison garder ñu xam ne bañ doon xeex ay xaalis yi ñuy séddoo taxu leen woon taxaw di xeex si li ñuy wax kon nag suñu fi génnee lii ku ci amul sax waroo fee nekk di yëkkati di ngaan naan mais est-ce que loolu di la neex a miimal ndax dégg nañu ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf li mu wax nee na am na ci ñoo xam ne bi leen joxee dañ leen la information bi bu leen wax kenn ne jox nañu leen man moom li la di Cheikh Thioro tamit déggul woon mbir mi loolu la wax Cheikh Thioro ginnaaw bi la gëstu ñoo xam ne génne nañ lu toll ci 120 millions yoo xam ne jox nañ ko ay détenu man daal li ma ciy wax daal mooy ndax man nekk woon ci biir joxuñu ma bëri na si loo xam ne sax lu ma ko lijjanti xam nga lu tax parce que lii man damaa jàpp ne ñoom taxul woon ñuy xeex bu ñu jógee jël réew mi tey fi ñu war a fa taxaw tembe mooy tey mooy ñun ñu fexe ba ànd ak suñu njiit yi le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Seydina Ousmane Sonko ñu ànd ak ñoom ba li nga xamante ne moom la ñu diggoon waa réew mi ñu motale ko man si loolu laa nekk suñ la joxee poste de responsabilité nga doxal ko suñ la ko joxul nga nekk sa la nga nekkoon sa liggéey da nga nekkoon mais ay effet de détenu politique du liggéey loolu du liggéey maanaam da ngay dem nga nekk si li nga war a nekk suñ la fa war a jàppale suñ la joxee poste de responsabilité nag nga dem matal ko à 100% suñ la ko joxul nag mais nga nekk si la nga nekkoon di liggéey parce que lii ñuy wax ni yëpp ay waxi tappale la rek non waxu man li ma ci wax mooy man daal suñ leen joxee pour ñu leen dimbale baax na ku ñu joxul nag na nga xam ne ba ngay xeex lii taxul woon ngay xeex na nga dem liggéey. mais est-ce que jox boobu tamit waroon na ci ñoo xam ne. maanaam amuñu benn jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram ñu yëkkati ay koppar di ko teg. seen waaw man su nekkee man personnellement man su doon man la xaw ma nag parce que man li ma dégg tamit. li ma dégg parce que tamit bëgguma cee xuus parce que am na loo xam te ne maîtriser wu ma ko. waaye li ma si dégg mooy c'était pour. ñu ci am lor. ak gaañu wala ñu am te ne am nañ ci yenn jafe-jafe yi ñu dimbale leen ci mais nag man jàpp ma ne koo xamante ne yow dara dalu la mën nga da nekkaat si sa liggéey jàpp ma ne xaalis boobu pour yow la ndax man ñoom détenu politique yi man ñi gën ñu maa yey ci loolu ndax si loolu pour ñu jox xaalis jox la ko parce que ñun dañoo def lu ne façon sacrifice bu ne def nañ ko waaye nag yàlla daf ñoo dimbale rek ba jàpp ñu mais lu ne def nañ ko ci projet bi façon sacrifice bu ne def nañ ko ci projet bi man sama caabi kër dama koo doublé woon am ku ma ko jox tey li may liggéey samay jur yi nga xamante ne mooy sama activité li may élevé samay jur samay kii dama ko yëkkati woon am koo xamante ne dama ko waxoon ne bés boo déggee ne jàpp nañ wala dara dal na ma jël caabi fii affaire yi nekk sama bergerie yi ma jox ko pour mu téyel ma ko waaw tey sama chien de garde bi nga xamante ne sax moo nekk fi sama jur yi nekk nga xamante ne kenn laa xam ne moom miin na ko miin boo xamante ne mën na ko damaa ne woon su nekkee ne dara dal na ma kooku waxoon naa ko dinaa ko woo jox ko caabi pour moom mu dem mun ko jël récupérer ko parce que pour keneen xam naa mënu faa dugg ndax xaj yi donc nag kon ñun dañoo nekkoon ci projet bi di si daj lu ne kon nañu bàyyi coowu xaalis yii ku ñu jox nga xam ne jox nañ la ku ñu joxul nga dem liggéey am na nag ay outils yoo xamante ne pour état la te yàgg na fee nekk te pour doomu réew mi kese la soo bëggee liggéey nga dem foofu lu si mel ni ay DER lu si mel ni ay FONGIP wala dara nga dem def say demande li nga xamante ne moom lañ la laaj ci loolu nga dem ñu jox la xaalis nga dem liggéey loolu daal mu am solo mais nekk fii di séddale ay xaalis. daal d'accord ci ñoo xam ne amuñu benn jafe-jafe. non d'accord ma. mais loolu ci la Babacar Fall ci la journaliste la boo xam ne xam ngeen bu baax ci la tourné dal ci seen kaw. mais parce que dafay jël li nga xam ne moom moo di xaalis bi. jox ko seen i booy ñu koy séddale. loolu moom mooy li may wax man jàpp naa ni ñii ni ma xamee président son excellence président Bassirou Diomaye. xamee ko le premier ministre Ousmane Sonko. ñu jonjante. bu baax a baax. ndax 2016 ak tey du tey. waaw 2016. jonjante bu baax a baax. waaw doon jonjante bu baax a baax. ñu lay woo ngeen di bokk ay réunion ngeen di def lépp. ñu ma leen xamee
ak seen jub ak seen bañ yenn mbir yi ak am conscience si lu ñuy def jàpp naa ne du ñu nekk di jël ay xaaj di pasare wala yooyu déedéet waaw non suñ ko doon def man ma dem laaj sama wàll te xam naa man ñoom ma leen taw jërë ngeen di leen laaj loolu waaw jërëjëf Birame amoon nañu mbégte waaye nag am na loo xamante ne nag mënut a ñàkk ma wax ko ndax xam nga am réew tey su nekkee ni ñun dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ne dañ doon gëstu waaw ay ndaw yu gëstu di topp ay documentaire di topp lépp tey ñu gis ay réew yu mel ni Mexique di gis ay réew yu mel ni yeneen réew nga xamante ne ay ñu ci mel ni tey ay Pablo Escobar nga seetaan xam seeni jaar seen kii ndax xam nga réew moom soo deenee jeune bëgg gëstu bëgg di cultiver xam lu bëri da ngay gëstu te bu ñu gëstoo ba gis ne am na réew yu bëri yoo xamante ne seen état dafa faible waaye seeni businessman wala seeni baron de mafia yi ëpp doole état bi ba tey justice ba mënut a équitable mënut a tegu dox nekk lu mu war a nekk gendarmerie bi mënut a nekk lu mu war a nekk police bi mënut a nekk lu mu war a nekkee armée bi mënut a nekk lu mu war a nekkee loolu yëpp li ko waral muy dëkk yooyu baron mafia yi dañ ci am doole boo xamante ne dafa jéggi daayo dañoo ëpp doole état bi dañoo ëpp doole président bi ëpp doole premier ministre ëpp doole institution yi nga xamante ne moom moo fa nekk te loolu ñun yàlla daf ñu see suturaal bu baax a baax bu ñu suturaal loolu ma def samay gëstu bi ma defee samay gëstu bi début bi nga xamante ne ñoo ngi doog a toog ci bopp réew mi rek ma gis loo xamante ne sénégalais yu bëri dañ ci bàyyiwul xel muy lan te yéen tamit sama mbokk journaliste yi da ngeen ci bàyyiwul xel muy tey saisie cocaïne beeg drogue dure bi nga xamante ne suñu mbokk douanier yi def nañ ko muy ay quantité yu bare ay centaine de milliards yoo xamante ne ci drogue dure ci ay chanvre indien ci ay armes ak lépp saisir nañ ko ci diggante bi ñu premier mois yi nga xamante ne moom la ñu jël réew mi loolu tamit sama gis-gis sama gisin ak sama gëstu ak sama bàyyi woon xel ci yu bare ci yenn dëkk yi ñu xam te loolu am na fa nu mu doon doxee mooy man damaa jàpp ñun dañoo bëggoon ñoo déstabiliser réew mi ni ñuy déstabiliser tamit gouvernement bi déstabiliser mooy njiit yu bees yi ndax xam nga sooy doog a toog rek lu bëri dalay rëcc lu bëri doo ko téyegum doo ko contrôler gum léegi nag loolu ba mu amee ñoom ñu ne nañu profité gaaw dugg ci biir dugal si gaaw marchandise si biir dëkk bi def li nga xamante ne commencé ko tasaare su ko defee ñu am yenn doole yi su ko defee nguur gi balaa ñuy mën a xippi rek ñu fekk ñun am nañu doole ba li nga xamante ne mooy institution yi nga xamante ne moom mooy sàmm réew mi yëpp ñun ñu téye ci loxo loolu nag direction douane def ci liggéey ju am solo ñu war leen remercier di appeler nag le président de la République ak le premier ministre le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre le premier ministre Ousmane Sonko di woo aussi le ministre du finance muy kii nu mu tuddati sax Cheikh Diba ñu gën a bàyyi xel ki nga xamante ne ba ma gëstoo xaw ma ko nii laa ko xamee si ba may gëstu muy le directeur général de la douane muy Mbaye Ndiaye ba ma gëstoo ak ñoo xamante ne xam naa ne fa lañ nekkoon ma laajte leen jëmm jooju ñu ne ma jëmm jooju da dafa jaar fu bari ci biir douane daa jaar fu bëri ci biir douane waaye njiit yu bon yu ñu yoroon tax na ba lu bëri mënu ko woon def bu mu amee nag confiance mooy bi mu gisee ñi nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko yor réew mu xam ne ñi ay nit yu jub lañ ay nit ñu bëgg Sénégal lañ mu commencé
taxawal li nga xamante ne mooy exploit yi mu def ndax drogue boobu yëpp moo ko jàpp ba pare jëlaat budget douane doublé ko yokk ko te samay gëstu dégg naa instant bii nii ci fonctionnaire yi payeur fonctionnaire yi mu ngi ciy def liggéey bu am solo biir douane mu ngi ciy def liggéey ju am solo ci yëkkatiwaat leen yëkkatiwaat ba waa douane yi seen jëm bopp am voilà ñu gën a fës yokku leen ay moyens ba pare yokku leen ay per diem ba ñoom ñu gën a sawar ci liggéey bi ba liggéey bi nga xamante ne ñun ñëpp gis nañ ko te loolu damay sàkku ci yéen journalistes yi ngeen def ci ngeen ciy def ay enquête doon ay journalistes d'investigation waaw ngeen ci def ay enquêtes yooyu mais kooku ku liggéey lu kooku dafa war a dañ ko war a gën a bàyyi xel vraiment xaw ma ko mais dama koo gëstu man damay gëstu am naa samay mbokk taalibe am samay mbokk ñu ma xam ay haut gradé ci biir douane bi am naa cousin boo xamante ne mu ngi colonel la ci biir douane bi du ma tudd turam am naa ay mbokk taalibe yoo xamante ay kilifa lañ ci biir douane bi mais dama di gëstu gis ne kii kuy liggéey ci réew mi la tey ñi doon commerçant yeeg caaxaankat yeeg yi nga xamante ne ñoo nekkoon nag nguur bu njëkk ga doon def lu ne nga xamante ne façon gis nañu kay jamono façon ci waaw commerçant yu bëri doon jooy gis nga façon lobby yooyu nag lobby yi téewoon nag dëkk bi ci wàllu boobu ñu bëri da leen a écrasé te loolu muy liggéey bu rafet te loolu maa ngi woo le président de la République ak le premier ministre le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Seydina Ousmane Sonko ñu bàyyi gën a dooleel le directeur général Mbaye Ndiaye gën a dooleel douane ndax xam naa ne gars yi tamit bàyyeeguñ te dinañ xool ay moyens ak yoon yu gën a kii pour mën faa jaar pour mën a gën a déstabiliser réew mi wala gën a mën a def seen i ñaawteef yooyu te tamit loolu vraiment li ci ëppaat solo mooy da ngay sàmm population bi ndax rawatina ñun jeunes yi dañuy sàmm ndax loolu su duggee ci réew mi jeunes yu bëri dañ ci am jafe ndax déggoon nañ fi ay volet dégg fi chanvre indien lu mu doon def ba ci faux billets yi lu ne dégg waaw façon ba ñu koy def ba ay autorité lu toll ni ay député ñu leen siy dégg lu toll ni si ay garde corps ministre ñu leen siy dégg loolu yëpp tey ñi su nekkee ni douane rawatina son directeur général nga xam moo nekk ci bopp ba dafa kii loolu kon loolu c'est à saluer loolu ñun population bi ñoo ko war a gën a fësal ñoo ko war a gën a bàyyiloo ko xel suñu président ak son premier ministre. jërëjëf Birame Diouf amoon nañu mbégte dalal la émission bi gudd na lool waaye jël nañu sa temps lu bari waaye amoon nañu mbégte dalal la rafetlu nañu bu baax a baax ci li ñu nangu li nga xam ne moom moo di émission bi dañu lay daal di bàyyi nga tàggatoo rek waaye la loo xam ne bëggoon nga ko wax te suñu xel bir jaar bàyyi la nga mën cee développé. waaw mais xam naa ne man moom dama lay sant bu baax ndax émission bi neex na lool. vraiment ci di la ñaanal ndax soo tàmbalee te ngay doog a ubbi studio bi donte yaa ngi doon liggéey ju am solo ci mbir mi mais tey nga daloo studio bi rawatina ci weer bu sell bi nga xamante ne dafa bokk ci weer yi nga xamante ne weer yu ñu aar la ndax dafa bokk ci ashhuru hurum yi weer yi nga xamante ne même jamonoy jaahil la jamono yonent bi ak jamonoy xeex bi nga xam jamonoy jaahil yi nga xam ne lislaam sax tollagul nii ñoom sax dañ ko doon wormaal weer yi daanuñu ko xeex waaw mu tombeek weer bi nga xamante ne tamit suñu ku màgg muy Cheikh Mamadou Fadal gane si àdduna muy weer bu barkeel tey nga tijji si lii kon du ñu def lu dul di la ñaanal tey am tamit yaakaar ne suñu borom dina la si jàppale ndax weer bi ak dëggu bi nga xamante ne ak jàmbaarte bi nga wane ci liggéey bi ba mën a yegg si fii tey ngay daloo lii ñun nga tànn ñu doon
premier invité ci studio bi kon dañuy ñaan yàlla nañ la jig ñu bañ la jige di waaw di ñaanalaat si wax Mamadou Muntaxa mu yàgg lool te ànd ak wër di ko ñaanal Cheikh Mamadou Fadel indi solution bu noonu nag tamit laay koy ñaanalee le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko ñaanal sama mentor sama kilifa sama idole ki nga xamante ne moom rek laay topp ci politique waaw le président Ousmane Sonko kooku nga xamante ne mooy sama lépp ndax moo ma génnee tey ku ma xam ci politique moom moo tax nga xam ma moom rek laay topp comme ni ko gars yi di waxee moom rek laay topp moom mooy sama lépp waaw mooy sama lépp donc di ko ñaanal tamit li mu bëgg ci réew mi yàlla suñu borom kattanal ko ba mu matale ko ci barke xasida Sëñ Tuubaa yëpp jërëjëf jërëjëf jox leen dig daje bi beneen yoon incha allah ci beneen invité xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo